auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokku jullit yi mbokku internet yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di ñëwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne moom la ñuy wax coranique les grands secrets nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi ciy séddoo ak yéen yenn ci xam-xami alquran yi nga xam ne dana yombal dundu doomu aadama bi ci zaahir ak ci baatin. tey nag ñu ñëwoon ak yéen ci secret bi nga xam ne mi ngi làqu ci sóoratu yaasin. sóoratu yaasin nag mbir moo xam ne li ci nekk ci ay ngëneel bari na lool, waaye nag tey nag dañoo indi woon secret bu am solo boo xam ne ngir taal nit la, ngir nit koo xam ne bëgg na tur, ngir nit koo xam ne bëgg na am yëkkatiku ci ay yëngatoom, ngir nit koo xam ne bëgg naa am bayre, ngir nit koo xam ne itam bëgg na fépp foo xam ne ñu ngi fay dégg nit ñu mag ñi ñu dégg ko fi incha allah. secret bi nag ñi mën naa wax ni ñi nga xam ne ñoo koy gën di jëfandikoo mooy artistes yi, ndaxte secret la boo xam ne incha allah bu fekkee tur rek moo la yitteel boo ko defee da nga am li nga xam ne moom nga bëgg bu soobee yàlla. gannaaw loolu rek bala ñoo dugg ci secret bi ñu ngi leen di wax ne rek dañuy faral di am ay nomba yoo xam ne ngir lu jëmale ci doomu aadama kanam la, muy nomb yoo xam ne boo ko takkee ci sa ndigg incha allahu wàllu soog yàlla dana la si musal, wàllu koso itam yàlla dana la si musal, te lépp loo dugg incha allahu da nga ci dugg ci jàmm génn ci jàmm. ñu leen di wax ne itam yéen sama mbokku jigéen yi nga xam ne da ngeen di faral di am ay jafe-jafe yéen ak seeni borom kër, ñu ngi am ay mbir yoo xam ne ay musluwaay yu baax a baax yoo xam ne boo ko defee ci sa diggante ak sa borom kër incha allahu yàlla dana leen defal jàmm bu baax a baax te yàlla dana dëppale seeni wërsëg. yow mi nga xam ne itam danga nekk di bëgg ay kayit wala nga bëgg a tukki, am nañ incha allahu yére yoo xam ne yére yi def xaatim la, yoo xam ne macha allahu boo ko solee incha allahu fanaanoo ak moom lu toll ci 4 fukki guddi ak benn yàlla dana la defal jàmm te may la yëkkatiku ci li nga bëgg. képp koo xam ne itam bëgg nga bayre jigéen wala itam bayre góor wala itam bayre njaay, am nañ ci kéemaane yoo xam ne incha allahu buñ ci jëflantee yàlla dana la jox sa li nga xam ne mooy sa càkkutéef. yow mi nga xam ne dangaa toll ci am borom kër te amoo ko itam, ñu ngi am ay mbir yoo xam ne incha allahu buñ ci jëflantee yàlla dana la defal jàmm, dana la may itam li nga bëgg. yow mi nga xam ne itam jigéen nga toll ci am doom, sëy lu yàgg amoo doom, incha allahu boo jokkoo ak ñun ñu jox la yenn ci suñu secret incha allahu mu ànd ak ndimbalal yàlla, ndax lépp ci mbir yàlla lay amee. borom bi subhanahu wa taala incha allahu dana la yombalal doom jooju ci at mi nga xam ne moom nga jëfandikoo secret yi nga xam ne moom lañ lay baaxee. képp ku bëgg a jokkoo ak ñun mën ngaa jokkoo ak ñun ci 77 286 38 79 wala 77 831 27 35. gannaaw loolu itam ñu ñëw ak yéen ci secret bi nga xam ne moom lañ leen moo ñu tax a ñëw tey, mu secret bi nga xam ne ngir taal nit la ba mu ne jëppét wala nga fay nit ba kenn dootu ko dégg. secret bi ngir loolu la. su la neexee mën ngaa taal nit wala nga taal sa bopp ngir sa mbir di jëm ci kanam, ngir mbir ki nga bëgg di jëm ci kanam, wa ilaa nga fay ko ba kenn dootu ko soxla, dootu dem fenn. secret bi nag boo ko bëggee yow mi ko bëgg da ngay jël yaasin wal quraanil hakiim, moom ngay jàng, waaye nag boo koy jàng da ngay teg juróom-ñaari sondeel, moom ngay teg. soo jàngee yaasin ba yegg si mu biinun goo yegg si da ngay wax turu waa ji nga xam ne moom nga bëgg mu tàkk, moom ngay wax turam, wax ni nga bëggee ay mbiram demee. su nekkee ne Modou Diouf la tudd, man nga koo wax ne Modou Diouf mii may tudd, yal na yàlla defar mbiram, yal na yàlla taal ko, lépp lu mu dugg yàlla na sotti, yal na yàlla dimbale ko, génnee ko
ci coono yi nga xam ne moom la nekk nii nga taal benn sondeel soo jàngaatee ba toll ci mubinun baat yoonu nga waxoon moom ngay waxaat ba saar bi jeex tàkk nga bàyyi sondeel yi ñu tàkk ba jeex da ngay bàyyi sondeel yi nag ñu tàkk ba jeex su nekkee ne itam gannaaw maanaam contraire bi moo lay teel nga bëgg a fay nit itam da ngay taal juróom-ñaari sondeel yëpp ngay taal laata ngay tàmbali yaasin bi moom nga koy taal soo jàngee ba yegsi ci mubinun gi nga ne Modou Diouf nii yal na yàlla fay ay mbiram yal na yàlla nangam ko yal na yàlla nangam ko soo noppee nga fay benn sondeel noonu nga koy defee itam mubinun ngoo yegsi répété baat yooyu fay sondeel ba juróom-ñaari mubin yu yëpp jeex incha allahu bu soobee yàlla boo ko defee yàlla dana la wan li ngay xam ne moom nga bëgg mu tegg ci bët yow mi nga xam ne nag yow yaay jëfandikoo mubinun gi ngir bëgg a tukki wala ngir bëgg sa am baat soo defee noonu ba bàyyi sondeel yi ba mu tàkk ba jeex da ngay bind juróom-ñaari yaasin boo yegsi mubinun gi am na juróom-ñaari mubinun da ngay ubbi miim bi nga dugal fa sa tur juróom-ñaari yoon ngay bind yaasin mubinun boo yegsi si biir yaasin da ngay ubbi miim bi dugal fa sa tur sangoo ko juróom-ñaari fan incha allahu rabbi képp ku def secret bi danañ la dégg ni ñu déggee bale fetal bu tàkk ci biir mbooloo nga xam ne ñëpp a koy déggandoo incha allahu danañ la dégg foofu yow mi nga xam ne nag yow yaay fas yéene di yaa fas yéene jëfandikoo secret bi ngir fay nit ñu lay wax ne secret joxewuñ ko ngir lor kenn joxewuñ ko itam ngir def kenn dara joxewuñ ko itam ngir tasaare mbon ndax xam-xam bu bon amul xam-xam yépp xam-xam yu baax la waaye kiy jëfandikoo xam-xam bi mooy bon wala mu baax ñu ngi ñaan yàlla nañu yàlla baaxal ba xam-xam bu ñu jox bu mënee defar doomu aadama yàlla nañ ci defar doomu aadama yi xam-xam bi ñu jox nit jox itam bu mënee lor doomu aadama buñ demee ba di ko lor yàlla na fekk mu nekk nit koo xam ne ku la nar a lor la ndax comme ni ko arab waxee laa dirran wala diraaran bul nangu ñu lor la waaye nag képp koo xam ne nit bëgg na laa lor bëgg laa néewal doole lislaam àttewul fenn daganal nit muy lor moroomi jullitam muy lor moroomi mbindeefam muy lor kenn ci mbindeefi yàlla yi kon képp ku la bëgg a lor soo jëfandikoo secret bi incha allahu rabbi da nga gis lu leer ci sa bët ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi ñaan yàlla yépp assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu